الحركات وتضعف الحسنات ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف وأكمل رسله سيدنا محمد بهجة كونه وضياء نوره وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi tabaarakallaahu waaxu nañ ba ci kër Cheikh Omarul Fuutiyu góor ak yàlla gu tedd googu tànnal ko ci daaraay tayam yi nga xam ne kenn xamut seen lim nim toll daara tabaarakallaahu Cerno Yoro Njaay tànn ca benn ndong bu ñuy tuddee Abdou Salaam mu fas yéene jàngal ñu aayaat yi ñu fas yéene firi sëñ Abdou Salaam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاحة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاحة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين صدق الله العظيم. تبارك الله. jërëjëf Cheikh Abdou Salaam ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ba nga man ayaat yu tedd yi ci sa dënn. yàlla dëgg ci sax ci mbaaxam ak ngëneelam xaasal ci borom kër gi nga xam ne moo ñu may occasion bi
Sidi Mouhamadul Amin Niass waaye wàcce leer ak alquran ci mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. aayaat yim doon jàng suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci nettali jaar-jaaru yonantu bu tedd, yonantu bu sell di sayiduna Uhud. yàlla yónni woon ko ca nitam ña di niti aad ña. moom nga dégg alquran ne wa ila aadin axaahum hudan. Uhud moomu boo ko seetee alquran dana ko tudd juróom-ñaari yoon ci téere bi. ñoom nag ñu ngi dëkkee woon fële ñu tuddee laxqaaf ca beeñ ba, actuellement mi ngi toll ci Oman, ci réewu Oman lay nekk. ñu yàlla yónni ko ci ñoom ñu nekkoon ñu daan jaamu xërëm, dañoo sampoon ay xërëm di ko jaamu. xërëm ga ci gënoon a siiw mooy Hëttaar. mu ñëw tere leen ne bàyyi leen seen xërëm yi ngeen di jaamu. ñoom ñu ne ko lii lañ fekkoon suñ bàyyi duñ ko bàyyi. mu sax fa diir bu yàgg ci woote, taxul ñi ko gëm bëri. sax na ca diir bu yàgg di woote, waaye daal dañuy wax ne daanaka téeméeri nit ak juróom fukk ñoo ko gëmoon, ak la woote ba di yàgg lépp. bi mu saxee ci woote ba mu yàgg lool, nanguwuñ koo wuy si. yàlla nattu leen lu mat ñetti at yàlla ji tawut, te ay baykat lañ. ba mbir ma méttee ñu tànn juróom-ñaar fukki nit ñun jàpp na ñoo gën a tedd ci seen xeet wa, yónni leen Màkka. ndax jooju jamono ku am problème rek Màkka ngay dem nga ñaan lu ji, moo xam ngay jullit moo xam ngay yéeféer. dañuy dem Màkka nag di jaar ci kër seen menn mbokk moo xam ne ñooñu ñooy ay nijaayam, ñu koy tuddee Muawiya. ci këram lañ wàcc sax fa weer di naan sàngara. xam naa moom nag ngan ngi mujj na diis, attanatul leen. juróom-ñaar fukki nit bu ñu la ganisee lu mat weer, li nga amoon lépp da nga ko ci def ci toggal leen. bi mbir mi méttee nag mu woo ñaari jéebéeram ne ko wayal leen ma benn xasida boo xam ne day wane rek ne man yokkat naa, sonn naa ci sama gan ñi, dama bëgg ñu ñibbi. ba ñu xëyee nag jàng xasida ba rek, ñoom nag ñu comprendre rek takk seen bagage na ne nañ dem Makka. bañ demee foofa nag di ñaan, ki jiite seen délégation bi, ndax booba loo ñaan rek yàlla nangu la ko. ñu ne ko loo tànnal sa nit ñi, fekk gis na ñetti niir, mu ne tànnal naa leen niir wu ñuul wi, ndax dafa jàpp ne niir wu ñuul wi moo ëpp ndox, te li leen tax a dem Màkka mooy ñaani ndox. ndeki niir wu ñuul woowu alkande la ëmb waral nitam, ndax bi mu ko ñaanee rek niir wa ñëw tiim leen, ñoom ñëpp ñu mujj kontaan génn ca biti ne hada aaridun mumtiruna, de aw niir la boo xam ne dafay ñëw pour tawal ñu. waaye dañu demee ñoom ñëpp fekk tàngoor bi génne na leen ñoom ñëpp, ba ñu dajee ci wenn xuur rek niir wa tàkk ci seen kaw, ñu mujj dee. loolu mooy fay ak képp koo xam ne da ngay weddi ab yonentu yàlla. moom nag bi ko yàlla yónni booba ci àdduna bi buur bu ñu tuddee Xibt ibnu Misra ibnu Baysur moo xilifoon àdduna bi yëpp, ku baax la woon, mos ta sujjóotal xërëm. yàlla saxal na ko ci nguur 4 téeméeri at ak juróom-ñett fukk. moom booba moo xilifoon àdduna bi yëpp, nekk seen président. léegi nag li leen yàlla alagee ba mu ñëwee di leen woo ak liñ ko wuyu ak fiñ mu jëg seen alkande gi, moom la yàllay nettali si nii nag. ngeen dellu kon ci wa ilaa aadin. moo tax sama borom ne wa yónni nañ ilaa aadin ca niti aad ña, yónni woon nañ ca axaahum seen mbokk ma huudan huud. ba mu ñëwee xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, ubudu na ngeen wéetal laaha yàlla ci jaamu. maa lakum ñeexalul leen min ilaahin ci jenn yàlla joxe yoo jaamu xayruhu judut moom. afala tattaquuna lu taa ngeen teet bokkaale.
qaala wax almalau mbooloo mu tedd ma mooy li ma la waxoon démb mooy mbooloo mi fees bët alladina mooy ña nga xam ne kafaroo weddi nañ min qawmi ca nitam ña luñ ko tontu mooy ne ko innaa naka ñun la naraaka gis nañ la fii safahatin nga nekk ci defe yow daal ñoruloo wa innaa naka ñun daal la naxum naka njortu nañ la sax minal kaasibiina nga bokk ca narkat ya dañuy jàpp ne yow li ngay wax du dëgg qaala mu tontu la ne yaa qawmi yéen sama nit ñi laysa bi yadi di nekk ci man safahatun génn ak defe maa leen gën a ñor de walakin nii li fi nekk man rasulu ndaw laa min rabbil alamin tukkee ko ci yàllaay borom mbindeef yi maa ngi tukkee ko ci yàlla moom moo ma yónni ñëw naa ubalixukum sax dàkk di leen jotal isalaati rabbi leetari sama borom wa ana man mi naasixun aji laahi biir laa aminun di laahi biir bu xam ne ku maanaam aminun ku hóor lakum ñaan leen booba ñoom ci seen sharia tagg sa bopp daganoon na man ngaa baax wala ne man ku baax laa man ku sell laa man ku maandu laa mais sharia bi yonent bi nanguwul ngay tagg sa bopp moo tax yi wax ci sharia bi yonent bi ne falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa bu kenn ci yéen di wane ne nii laa toll nii laa mel soo koy def sax pénc ci moo nekk yaa fay gën a soof boo koy def ci say biir yi bokk ñëpp lay jéppi li ngay def lu muy baax baax bis boo ci tafalee sa làmmiñ rek nit ñi jéppi la yàlla jéppi la waaye ñoom ci seen sariya bi nit ki nu mel rek mën na koo wax même loolu moo amoon ci sariya bi yonentu yàlla yuusufa daga noonu na nga tagg sa bopp moo taxoon yuusufa taxaw imposé boppam ne ij'alni ala xazaa'inil ardi ñu ne ko lu tax mu ne inni xafidun alim man ku jub laa bu ngeen ma joxe économie mi réew mi dërëm du ci manqué en même temps ku am maanaam ku am xam-xam laa ci mën a seere maanaam économie loolu dagan kenn di ko wax ci shariat sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne inni naasihun amin xam nga boo seetee liñ jàng démb ci noox dafa ne wa ansaxu danaa laayi biir lakum ñaan leen mu daarixo la indi te mu daarixo dafay tegtale al istimrariya moom kii indi ismu faa'il naasixun la wax moom amin lu ko waral wootee bi yonentu yàlla noox ba amutoon benn diir dafa doon woote guddi woote bëccëg bu tàngee bu seddee bët bu set mu woote moo tax sax waxal na ko boppam ne inni daawatu qawmi laylan wa naharan fa lam yazidhum du'aaya illa firaran waaye moom mi nag wooteem bi boo gisee mu ne mu def naasixun léegi-léegi rek mu woote léegi-léegi mu nekk ca tool ya léegi-léegi mu nekk ci soxlaay boppam bu sentiree mbir mi rek woote bu ko sentiru rek daal di bàyyi moo tax kee utiliser fi'lu mudaari' kii moom mu utiliser maanaam ismu faa'il te ñoom ñaar emuñ dëgëri ci xam-xamu balaaga kon gis nga ko tamit nitu yàlla ñi toujours dëgg ji ñuy indi ñelee ni weddi safaanab dëgg la ñuy gis ci ñoom soo indee dëgg ci pénc ña koy njëkk a weddi mooy borom juddu yu rëy ya ak borom alal ya ak borom xam-xam ya ñoonu la yàlla di tuddee almalau foo boo dëgg mu mës a ñëw ci pénc rek ñee koy weddi ndax dañoo wax ne li ba doon dëgg warul ñoo teggi ñun kenn gën lu ñu judd kenn ëppul ñu xam-xam kenn ëppul ñu alal dëgg ji mën a nekk dëgg dañuy teggi jëm ci ñii mënta nekk ci dëgg moo tax kon ñoom toujours dëgg ju ñëw ñoo koy njëkk a weddi ci waliyu yàlla yi dëgg ju ñëw ñoo koy njëkk a weddi ci yonantu yàlla yi mun waaw waaye foo fekk rek dëgg bu ñëwee ci pénc rek ñi gën a suufe ci waxin donte kenn suufewul ñi gën a néew alal gën a néew daraja gën a néew métier ñoo cay njëkk a dugg loolu la yàlla lay dogal te ñooñu nag toujours ñoo gën a bëri ci pénc bi ñooñu ñaareel ku leen am rek am nga ñëpp te ñooy tamit ñoom nga gis ne ñoo gën a ñàkk solo ci gisin mais ñoo ëpp solo ci mbindee fi ndax ñoo ëpp pas-pas moo tax boo gisee yonent bi discours am ñaar la ci gënoon a bàyyi xel te ñaara ñi leen doon gannaawal te ñuy ñaar ñoo xam ne ku leen am nga ñëpp donte ñoo gën a néew doole mooy jigéen xale ak jigéen ku leen am nga société bi yaakaar naa politiciens yi sax xam nañ ci dara nii ku xale yi ànd ak rek yaa moom réew mi waaye fii ñu toll tamit ku jigéen ñi ànd ak loo maanaam boo demee ci élection tamit yaay gañe moo tax yonent bi discours am bi yépp li ci ëpp dafa bàyyi xel lool xale discours am bi da cee bàyyi xel lool jigéen discours am bi da cee bàyyi xel lool ñuñ moom ñi nga xam ne dañoo néew doole moo tax sax dafa jëloon ñuñ moom ñi ñu gën a néew doole
jegeel leen boppam jël ku mel ni Bilaal bàyyi ko ba Éthiopie di suñ mbokkam nit ku ñuul mu ne ko def naa la ngay sama bëkk néeg lu may joxe ci alal sa loxo lay jaar jël ku mel ni Bilaal di suñ mbokkam nit ku ñuul mu ne ko julli gu ma julli yaay noddu ga mais en même temps yaay liqaam moo tax damay wax toujours ne yonent bi nit ku ñuul ba ko gënoon a jege ndax ilimaan ju ne nag noddukat baa ko gën a jege ilimaan ju ne liqaamkat ki koy liqaamal moo ko gën a jege sëriñ bu nekk tamit bëkk néegam moo ko gën a jege kon yonent bi nit ku ñuul la ko gënoon a jege ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam même dañ ko dencee sax nit ku ñuul la mujj ca bàmmeel ba ñépp a ñibbi maam Xalifa ne ki mujj ca bàmmeel ba di raasale jël ndox di ko ca sotti mooy Bilaal moo tax kon nit ñu ñuul ñi mbir yi dana mujj ci ñoom de nañ gëm suñ bopp rek moo tax kon lii la wax moom xoolal loolu lañ ko tontu léegi nag mu ngi waxaat discours ba jeexagul mooy waxaat nii léegi mu continué waaw ndax da ngeen ni weddi wa ajibtum ngeen yéem an jaakum ngir lim leen dikkal fikrun ak waar min rabbikum ku bàyyi ko seen borom ala rajulin mu jaaree ko ci làmmeñu góor minkum ku bokk ci yéen ñëw na li yundirakum ngir na waar leen waskuro fàttaliku leen is jaalakum ba leen defee moom yàlla xulafa ngeen nekk ñu fi huutu ay nit min ba'di aadi min ba'di qawmi nuuhin gannaaw niti nuux ña ñoo fi nekkoon alku nañ yàlla def ngeen huutu leen wa zaadakum yàlla dool na leen fil xalqi ci bind bastatan ci kartan ñu rëy lañ fadkuro fàttaliku leen ala alaay xéewal yàlla yi la'allakum mbastale yéen tuflihuna ngeen texe mu ne waaw yéen ndax da ngeen a yéemu bu yàlla yónnee ab yonuntu boo xam ne yéen ak moom a bokk benn fan ndax toujours wa ilaa aadin axaahum huudan mbokk ga ci qabilatu la yàlla dana tudd mbokk ci alquran ci juróom benn yoon la mbokk ñëw ci alquran dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak ndey ak baay moom la alquran wax ca diggante ñaari doomi aadama ya ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin qatla axiihi jooja mbokk la ci wàllu ndey ak baay dana tudd mbokk ci alquran namm ci koo bokk ak baay man namm ci tamit koo bokk ak yaay même aaya ji sax ci suratu nisaa yi mën naa yóbbaal tamit koo bokk ak ndey ak baay moom la wax ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudusu ku dee bàyyi fi ñaari mbokk yu mën di doon ci ndey ci baay ci ndey ak baay loola day waral sa yaay toxaloo ci sulus jëm doon mu sudus ci ngay yëgee doolee mbokk mi moo toxal yaay ci sulus kon mi ëmb matu nàmpal bi nga génnee àdduna bàyyi ñaari mbokk rek doonte yéen a bokk ndey ak yéen a bokk baay mbaa ngeen bokk ndey ak baay rek dafay toxaloo ci sulus moom yaay jëm ci sulus kon foofu tudd na mbokk namm ci koo bokk ak ndey wala mu namm ci koo bokk ak ndey ak baay mbaa mu namm ci koo bokk ak baay aaya ji dugal na ñett yëpp dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak famille rek ngeen bokk famille nag bu ñu ko daan wax léegi mooy ñi bokk sant rek njóobeen yëpp mbokk lañ njaayeen yëpp mbokk lañ ñeseen yëpp mbokk lañ mbàkke yëpp ak sisi yëpp mbokk lañ koo jox sant mu jox la sant rek bu ngeen waxantee doonte yaa ngi Kajoor mu nekk Bawol mbaa Saalum bu ngeen waxtaanee rek da ngeen am fu ngeen ko sant ci maam mbokk googu ci xabilatu moom la alquran ne wa ila aadin axaahum hudan wa ila samuda axaahum saalihan mbokk ga xabilatu rek la dana tudd mbokk tamit namm ci métier alquran jàpp na ne koo bokk ak métier rek sa mbokk la ndax la muy def da nga ko mos a soxlaal dara baykat yëpp mbokk lañ da ngeen mos a soxla wante àbbante sareet wala fas wala doglu wante ay jatti commerçant yëpp mbokk lañ da ngeen mos a soxla wante ci bagage mbaa ngeen soxla wante ci xaalis moodu yëpp mbokk lañ moom nga dégg alquran ne inna hada axi lahu 99 naajatan wa li naajatun waxida pourtant bokkuñ dara caawo gi rek lañ bokk dañoo bokk di sàmm rek mu ne sama mbokk la kon foofu métier lañ bokk dana tudd mbokk tamit namm ci koo bokk ak bëgg-bëgg ñaareel ñi bokk bëgg-bëgg ci lu baax lépp mbokk lañ dañu xam fu ñu mës a dajee ñi bokk bëgg-bëgg sax ci lu bon ñëpp mbokk lañ moom la alquran wa nazaxnaa maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan foofu bëgg-bëgg rek lañ bokk waaye dana tudd mbokk sax namm ci koo bokk ak diine boobu nag moo ëmb yëpp moo gën a fort ci mbokk yëpp moom la alquran ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum juróom-benni mbokk yi rek moo ne ci alquran ba alquran jeex dootu gisati mbokk lu dul juróom-benn yi nag daanaka moo liyee ñëpp rek
kenn mënta génn ci ñii nii kon moom Huud dafa bokkoon ak ñoom xabilatu rek kese loolu la bokk ak ñoom moo tax mu ne wa ilaa aadin axaahum huudan mu ne kon nag yàlla yónni koo xam ne seen mbokk la mu indil leen ab risaalatu di leen waar pour ngeen bàyyi jaamu xiram jaamu ko wéetal ko te yéen a ngi nii am nañu fi nekkoon bokkaalee tax yàlla alag leen di nit yonentu yàlla noox ya yàlla alag leen ci ndox te li taxoon yàlla alag leen mooy weddi seen ab yonentu yéen ngeen naral ni continuer di may weddi kon fa yàlla jaaroon nag ñoom rek lay jaar ak yéen ñoom nag ñoo gënoon a rëy dañuy wax ne ki ci gënoon a tuuti ci ñoom juróom-benn fukki meetar lay doon mooy juróom-benn fukki xasabu ponkal lañ ki ci gën a rëy ci ñoom dana mat téeméeri xasabu moo tax ñoom tey seen rëyaay ga yàggoon na ci tey ku toog fii bu toogoon nii rek ñu toogee ba muy tuut bopp bi dana xaw a laal toiture ngir ponkal bëtam yi day mel ni ay bët maanaam bët yi day mel ni kàmb ngir ponkal nit ñu rëy lañu woon moo tax seen doolee taxoon dañ daan yett doj yi montagne yu mag yi comme doju ngor yi ñu ñëw yett ko ci seen doole dëkk ci bu sedd bi jotee foofu la ñuy dëkk bu tàngoor bi jotee ñu dem dëkk ci beeñ yi moo tax moom lay wax ne yan xituna jibaala da nga ko jàng dana ko wax sécurité moo tax mu ne gis nga ni yàlla réyalee seen ni ngeen réyee kon nag li leen yàlla defal ci xéewal waay gëm leen ko ngeen dem wéetal ko xoolal liñ tontu nag xoolal discours yonentu yàlla Huud bi ni mu rafetee xoolal liñ ko tontu xaaloo ñu ne ko ajjigtanaa andil ñu wala nga ne ko ajjigtanaa ndax dañ ñoo dikkal li na'buda ngir nañu wéetal laaxa yàlla wax dawoo mbir mu muy wét daal moom wa nasara ñi bàyyi maakaana la nekkoon ya'budu daan ko jaamu abaa naa suñ bàyyi li suñ bàyyi doon jaamu muy abaa naa moom nga bëgg ñu bàyyi ko fatinaa andil ñu maanaam bi maa ta'idunaa ci li nga xam ne yaa ngi ñu koy dëxal in kunta ndem nekk nga mina saadiqina ci way dëgguñu xoolal discours bi ni mu rafetee waaye lii lañ ko toll yow da ngaa bëgg ñëw maanaam fexe bañ bàyyi suñu yoonu bàyyi maanaam di la topp da ngaa bëgg tey ñu ñëw fi di wéetal yàlla moom kenn kese te liñ am ci ay soxla ak liñ bëree ay yàlla te suñ soxla yi fajuwuñ ndax bu ñu amee benn yàlla kon duñ gën a am problème loolu lañ gëm léegi nag ñu ne ko su fekkee da ngaa andi dara ci mbugal boo yeboo nga wàccee ko bu doon léegi daal bu fekkee yaay yàlla boo yeboo nga taw ay doj yow la ñuy xaar léegi nag doj yaa ngi ñëw xaala moom mu ne xat waqaxat sa dëgg-dëgg tàbbi na alaykum seen kaw min rabbikum tukkee koo seen borom riju suñ mbugal wa gadabun ak sànji dal na ci seen kaw atu jaadi loon ni ndax da ngeen dal di santeeg man fii asmaayin ci ay tur yoo xam ne samaytumuha yéen a leen ko tuddee antum yéen ñii laa wax wa abaawukum ak seen bàyyi te man na sa la wàcceewut laahu yàlla bihaa ci jaamu loolu maay xiram yooyu ngeen tuddal tur min sultaanin ci benn lay fantasiru mu ñëndi ko loon inni naka man maakum ànd naag yéen minal munzarina bokk ci way mu ñëndi ko ñëw xaar leen léegi mbugalam yàlla mu ñëw dal ci seen kaw yéen lay xaar waaye yàlla mbugalee leen ñetti at tawut ñu sonn lool nekk ci coono lool ñi mujj tànn juróom-ñaar fukki nit ne dem leen Màkka ngeen ñaanal ñu fa ndox ki jiite délégation ba mu ñaanee am lu ko woone ko danañ wane ñetti niir boo ci tànn rek ñu jox ko sa gaa yi moom boobu am na niir woo xam ne dafa xaw a soon am niir woo xam ne dafa weex am niir woo xam ne dafa ñuul mu ne man tànn naa niir wu ñuul wi ndax jàpp naa ne moo ëpp ndox ndeke niir woowa ay bomb la ànd ak waaye ba niir wa ñëwee mu ñu nekk ci tàngoor wu metti mu jékki-jékki uppi ngelaw mu sedd ndeke da leen di dajale mu dajale leen ñoom ñëpp ñu dajee ci wenn xur kenn manqué wut góor ak jigéen mag ñaak ndaw ña ñëpp ñu weddi yonent yàlla Huud moom daal ba ñu gisee ba bañ demee ba ñëpp génn kenn desul rek niir wa tiim leen rek pàkk ci seen kaw ñu seey bañ ko gisee nag ñu ngi bëgg xam nga baykat boo xam ne yaa ngi jël sa gerte gi sotti maanaam ji ko ci maanaam suusi mu am tabaarakallaahu ñaar fukki fan tawut fanweeri fan tawut yow moom bu tàngee sax da ngay kontaan da ngay jàpp ne bu tàngee nga ne léegi tey yàlla ji taw léeg-léeg sax da nga ciy baykat boo xam day toog day ne maram ndax est-ce que yéen yëgu leen tàngoor fekk tàngut moom yaramam bi rek mooy yëg tàngoor bi ndax mi ngi yàkkam ci gaaw yàlla ji taw ñoom nag buñ nekkee ci tàngoor yi ñëpp kii mujj gi mu indi ngelaw lu sedd ñëpp daw dajeef ni haada aaridun mumtiruna yàlla ne bal huwa masta'jaltum
waaye nag da ngeen a yàkkamti rek li ngeen mooy la ngeen doon yàkkamti di waaye nag ba mu ñëwee ba ñu dajee ñoom ñëpp niir wa jékki-jékki rek tàkk ñoom ñëpp ñu dofee far seey yonentu yàlla Huud booba moom ñi ko gëm ñëpp 150 personnes lañ ñoom ñooña ci lañ dem gàddaay ba yegg place ñu tuddee xadaral mawt foofu lay mujj dëkk moom yonentu yàlla Huud ba mujj génnee fa àdduna am na ñu wax ne dafa ñibbi Palestine foofu lay mujj génnee àdduna ndax ñi booba jamono yonentu bu ne bu yàlla alagee sa nit ñi rek nga ñibbi at Palestine moo tax boo demee Palestine ñaareel dafay fekk xabru yonentu yu bëree bëree kon noonu la def rek ba gaayam bi mujj génn àdduna moom la wax si noonu kon moo tax yàlla ne fa anjaynaahu musal nañ ko moom Huud wala di naag ña nga xam ne maawoo ànd nañoo moom ñu nekk 150 personnes bi rahmatin ci yërmande mi naa gu tukkee koo ci ñun wa qata'naa dog nañ daabira alladina gannaaw gaa yi nga xam ne kazzabu dañ doon narloo bi ayat naa suñ kaawteef yi wa maa kaanu te nekkuñu woon moom leen di way gëm maanaam daal yàllaay waxee nu ko neexee bu doon ci waxinu olof daal mooy yàlla ne man daal dog naa seen lu bon tey ma dog si sa lu bon nag bu la ko olof waxee rek am na lu muy niru moo tax mu ne wa qata'naa daabira alladina kafaru daal maanaam dog naa seen gannaaw ya kon maanaam xalag naa leen rek amatuñ benn jeexital amatuñ ngirte bu ma daggee seen gannaaw ya mooy ñoom mënatuñoo jurati kenn amatul kenn kuy mën a soqeekoo ci ñoom jigéen ñaak góor ñaak ñëpp la alagandoor ñoom mënatuñoo jur kenn seen mbir jeex kon nag yonantu baa ngoog mooy ñaareelu yonantu ci yonantu bu yàlla yoonal mooy Huud première yonantu bu yàlla njëkk a yoonal mooy Noox parce que Adama ci doomam gi rek lañ ko yónni woon ñaareelu yonantu bi yàlla yoonal mooy Huud moom nag arab la doon làkk arab la war yonantu yëpp dañuy wax ne ñett rek ba ñeent ñoo ci arab yonantu yàlla Huud arab la woon yonantu yàlla Saalihu arab la yonantu yàlla Shuaybu arab la ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeenti yonantu yi ñoo doon làkk arab nga xam ne ay arab lañ mu ñoom nag léegi kon alko nañ seen mbir jeex na gannaaw si gi nit da ñëwaat ñooña mu bàyyi fi ñoo jurantewaat ba sëq muy 150 personnes yooyu gëmoon ko ñoo nga bañ demee ba ami doom yooyu ami doom ñu ami sët ami ay sët sëtaat ñu mujj delluwaat ci ak caay-caay weddiwaat yàlla ba ñu weddee yàlla gannaaw biñ bëree yàlla yónniwaat beneen yonantu bu ñu tuddee Saalihu ci ñoom parce que booba ñooñu nga gis fa rek ñoo def ci àdduna bi jeex na ñu yàgg fi ne léegi nag mu yónni yonantu yàlla Saalihu wax na arab la ku rafeti wax la ba mu ñëwee mu sax ca nitam ña di leen woo jëmee leen ci wéetal yàlla ak jaamu kook dimbandikoo ko waaye daal ñooña mënuñ koo dégg Saalihu nag yàlla nga ko yónni ci xabilatu bu ñuy tuddee Samuuda turu seen maam la ñii ne xur wañ dëkkoon ma tudd Samud ci arab mooy tekki ndox mu néew place bi ñu nekkoon dafa ndox ma ci boppam bëriwut ñu ngi fi ñu nekkoon mooy xijru lañ koy wax place bu ñu tuddee xijru ci Xijaas la ci diggante maanaam Sham lay nekk soriwul sax Madinatul Munawwara yonentu bi keroog ba mu bàyyeekoo Tabuk bi ñib si romb na maanaam seen xur wañ dëkkee woon muy wan saxaba ya ne leen fii ngeen di gis mooy montagne bii ngeen di gis gëlëm ak yonentu yàlla Saalihu ga fii la génnee woon ñu koy tuddee Kaasibatu mu wan leen beneen montagne ne doomam ja fii la duggoon muy tudd Qaaratu mu wan leen teen ba ne leen teen bii la daan gëlëm ak yonentu yàlla Saalihu gi ñëw di ca naan fii place bi la daan goor ba fa yonentu bi duggee mu wax saxaba yi de yokku leen seen xel daal di muur boppam ba ne nañ muuru wax leen ne leen jooy leen ku mënul jooy na jooylu ndax place bi place am mbugal la bu leen rot ci teen bi bu leen jël ci ñax mi di ko jox seen mala yi bu leen fi jël dara place bi place bu yàlla rëbb la ñu waaxu ba génn place ba soriwul ci Hijaas rek la nekk léegi nag moom bi yàlla yónnee ko ci nit yi mbokkam yi muy Samuuda muy qabilatu ba wa ila Samuuda axaahum saalihan nitam ñi dañoo dëgër bopp ne ko yow mënuñu laa gëm tey am nañ feet soo bëggee ñu gëm ñu ñëwal nga fekke ci suñu feet ñi dem mu fekke ci seen feet da ca àll ba ñu ne ko boo bëggee ñu gëm la montagne bii
nga ñaan mu jur gëléem su fekkee sa borom la yónni te xam na kartan na montagne bi jur gëléem xam nga lu kenn mësu koo gis laaj loo xam ne amalu la benn njëriñ moom nag mu yëg ne yàlla lottu ci dara ndax moo ne inna la ala kulli shay'in qadir man na lépp te moom nitam ñi gëm jaral na ko lu ne mu jàpp julli ñaari rakkaa tàllal loxoom ya ne yow yàlla mi nga xam ne sa kartan amul limite maa ngi lay ñaan montagne bi na nga ci génnee gëléem ñu toog rek gis gi maanaam ñoom ñëpp dégg montagne ba na muy matoo comme jigéen guy am doom ponkalam gëléem génnee ca montagne ba beneen ba pare mu ànd ak doom mu ne leen nag am ngeen problème naaqatallaahi wa suqyaaha mooy tandugu leen gëléem ak yàlla ci ak ndox ma muy naan fekk dëkk ba dañoo bëri ay juri kër ay jargalañ mu ne leen nag laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum da ngeen ni aylante tay gëléem gi mooy aye lépp luy ndox ci dëkk bi ci teen bi moo koy naan bu subaa yéen ay aye gëléem bi du naan bu naanee tay jëlal suba bu naanee suba jëlal gannaaw suba noonu lañ doon doxalee waaye nag bis bu gëléem gi naanee ndox mi dana taxaw dana ñëw goor ci buntu këru kenn ku ne ci dëkk bi ngeen rattu soow ba ne doyal nañ bu demaatee geneen buntu kër ñu rattu soow bañ ne doyal nañ léegi nag am na fa ñaari jigéen ñu bot ñoo gënoon a ëpp ay juri kër ca dëkk ba kenn ki tudd Saduuq kenn ki tudd Unaysatu te ñoom ñaar ak seeni jëkkër yi ñoo gënoon a bañ yonentu yàlla Saalihu ñu ne ñun de suñ gàtt yi tey amuñ luñ naan xale yu góor yi tamit dajee bëggoon a ataaya bu doon ci waxin wi amuñ ndox muñ tegee baraada bi xam nga dañuy neex ndax bis boobu gëléem gee war a naan te bis bu gëléem gi war a naan meew rek nga mën a am mais doo am ndox kenn du sangu kenn du naan kenn du fóot mbir mi nag métti ci ñoom ñaari jigéen ñooñu wax nay sëtu ku rafet la mu jël ku ñuy tuddee Xudar doom la gi judduwut ci yoon mais Saalif lañ ko doon askanee ndax ci buum ak sëy la juddu waaye yaayam moo jàppandal boppam tabaarakallaahu ci góor mu ànd ak moom ñi koy askanee baayam te fekk baayam juru ko léegi nag moom yàlla dogal na doom la gi judduwut ci yoon te soxna si yore gàttam yi dafa amee ay jànq yu rafet moom mu bëgg leen mu ne ko boo bëggee sama jànq yi ma may la ci daal tokk nga rayal ma gëlëm ak yonentu yàlla Saalihu dem mu ne loolu kay du problème mu dem complot ak juróom-ñeenti nit tisaatu rëhtin yufsiduuna fil ard yooyu nga dégg ñu dem def juróom-ñeenti nit ñooñu ñu foog ñu mujj complot tërlu gëléem gi fu muy génnee rek ñu gor tànk bi jàllal bi ko jam ko gëléem ji ŋaax ñetti yoon door a dee ñu def délégation xam ne dañuy alko daw ci yonentu yàlla Saalihu matoon nañ ñoom 4 junni nit ne yow yonentu yàlla Saalihu ñun de gisuñ gaa yi ñoo rey sa gëléem bi ñun nag duguñ ci dara dañoo bëggoon nga ñaanal ñu yàlla buñ alko mu ne dem leen seeti doom ja rek su fekkee gis ngeen doom ji de mën naa ñaan ba ngeen sooyu waaye ba ñuy dem ba ngi jib fii dañuy wër doom gi gisuñ ko ndax doom gi dafa daw mu ci duggaat ci xeer wu ñu tuddee xaaratu ñëw ci moom nag ne ko doom ji de wër nañ ba sonn mais wax nañ ne dafa dugg ci benn montagne giléem gaa nga lee ngeen ni seen léegi nag ndey saanam mu ne leen neexut ba neexut mais ñetti fan kon moo leen fi def ñetti fan bu ñetti fan yi jeexee ngeen alko bisab àllarba lañ rey giléem nga mu ne nag àllarba ji bokkut ci bis bi ngeen di dee tamit bokkut ci kon yéen jàppale ne daal alxames la ñu commencé compter ajjuma samedi dimanche ngeen di dee xam nga loolu nag boo ko waxee ni fu mu jëm ngeen yéen xawma kan mais dimanche ngeen di dee juróom-ñeent ñooñu nga xam ne ñoo rey gëléem ak yonentu yàlla Saalihu gi ne waaw kon ñu comme ñun dañuy dee rek moom nañ dem rey ko moom bala ñoo dee ñoom tamit comme Saalihu yonentu yàlla Saalihu jullikati guddi la woon dafa yoroon jàkka ci biti dëkk bi bu bàyyee ba guddi rek mu dem ca jàkkam da ji julli di ñaan ba bër set mu door a delluwaat ci kër noonu la daan jaamoo yàlla juróom-ñeent ñooñu nag nden ñun nañ tàggoo ci dëkk bi ne dañuy tukki rek buñ tàggoo ne dañuy tukki ba ñëpp xam ne tukki nañ ñu dem dugg ci benn xuntu bu ñu bàyyee ba fajar buy génn war a julli ji rek ñu agressé ko waaye ñoom juróom-ñeent ñooñu ñoom mujj ñu xaar ñetti fan yi ñoom ba ñu dugg ca biir xuntu ma rek la xuntu ma màbbu seen kaw ñi dee ñoo njëkk a dee seen xeet wa
léegi nag yonente yàlla saalihu ne leen nag lii màndarga ci li ma leen wax bis bu njëkk bi muy alxemes képp ku gis sa xar-xaramam morom xar-xaram bi dafay soppeeku zone gaa yi daal ku gis sa xar-xaram rek sa morom ne ko waaye yow tey sa xar-xaram bi soppeeku na di gisoo ni mu soone mu ne ko ak yow di xanaa gisoo sa bopp ba ngoon jot ñaareelu fan ba mu ne ñaareelu fan ba kenn ku nekk xar-xaramam day soppeeku xonq ku gis sa morom tamit deuxième jour bi muy ajjuma yow sa xar-xaram bi xonq na di mu ne ko ak yow xanaa gisoo sa bopp ba ngoon jot troisième jour bi nag muy samedi seen xar-xaram yi day ñuul kuk ñoom tamit ku gis sa morom wax ko loola dimanche nag ci yoor yoor la mbugal mi ñëw ñoom xam na ne mbugal mi foog mu wàcc moo tax ñoom dañu def lu doy waar bi dimanche ci yoor yoor rek lañ dem kenn ku nekk sangu sol yooyu néew dem ci àll ba di xaar léegi-léeg ñi téet ne waaw mbugal mi moom kaw lay bàyyee ko léegi-léeg ñi maanaam ñu sëgg ñi ngi seen ñaari côté yi ban la ciy bàyyee ko waaye dimanche ci yoor yoor daal bu doon léegi nga ne midi jëm maanaam 11h jëm midi rek la jibril xaacu leen ñoom ñëpp fa asbahu fi daarihim jaasimiina ñëpp ñu xëy boofu ñoom ñëpp al noonu la seen alal ma demee ñoom ñëpp ñu mujj al yonentu yàlla saalihu nag takka ay bagaasam tuxu dem Palestine foofu lay nekk bu mujj génnee fa àdduna kon yonentu yàlla saalihu moomu nag lay wax ci nii mu yónnoon ko ñetti yonentu yàlla samuda ya foofu ñu mujj lay wax ci nii moo tax mu ne wax yónni nañ ba tey ila samuda jëm ci qabilatu samuda axaahum seen mbokk ma saalihan saali la tudd ba mu ñëwee xaala bu ne yàqooma yéen sama nit ñi wax bu doo na ngeen jaamu wéetal ko laaxa yàlla maa lakum ñeelu min ilaahin ci jenn yàlla joxeyo jaamu xayruhu judut moom xadd jaatkum sa dëgg-dëgg dikkal na leen bayinatun layu leer naññ min rabbikum bàyyi ko seen borom lay wa nag mooy haadihi lii naaqatullaay gëléem ak yàlla la lakum ñaxal leen aayatan mbir muy lekk di kaawtéef fazaruha bàyyi leen ko taakulu muy lekk fi ardillaay ci suufu yàlla si wala tamusuha bu leen ko jotale bi suu in ci ñaawtéef bu ko kenn dóor bu ko kenn dàq bu ko defee bu ngeen ko jotalee ñaawtéef rek fa yaxudukum saw sa dana jàpp leen azabun mbugal alimun may borom ak métital waskuro fàttaliku leen is jaalakum ba mu leen defee xulafa ngi nekk ñu fi huutu min ba'di aadin gannaaw li fi xaat ña wa bawa akum mu wàcce leen fil ardi ci suuf tattaxisuuna mbir moomu yéen a ngi jàpp min suholiha ca beeñ ba xusuran ay étage ngeen koy tabax wa tanxituuna yéen a ngi xett jibaala doj yéen a ngi koy xett buyutan ay néeg faskuro fàttaliku leen ala allaay xéewali yàlla yi wala taxaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidiina mbir mu ngeen jéggi dayoo ci yàq xam nga lii leer na mun leen moytandiku leen gërëm ak yàlla bi naaqatalaay wa suqyaaha ñi bañ fexe dem ba ray gëléem ga waxoon naa leen ko fi mu bokk ci rab yi dem aljana te li koy tax a dem aljana rek mooy sopp nit ku baax gëléem ak yonentu yàlla saalihu gi dana dem aljana ba tey xar moomu nga xam ne mooy xaram haabil ma ñi ñotee woon ko yonentu yàlla ismail alquran ne wa fadaynaahu bi zibin azim dana dem aljana korondongu yonentu yàlla suleymaan wa dana dem aljana waaye tamit xaj boobu toppoon ashaabul kahfi dana dem aljana Usayru mbaamam ma dana dem aljana Yaafur ni mbaamu Seydunaa Muhammad ma dana dem aljana waaye mala yi buñ soppee nit ku baax tax ñu dem aljana kon yow nit ku baax kii sopp nit ñu baax ñi da nga dem aljana waaye nag sopp nag balaa jëriñ day jur topp waaye sopp bu jurul topp moom du jëriñ dara koo sopp topp ko waaye boo ne maa ko sopp te doo ko topp bokku leen yoon ñu bokkul yoon nag duñ gisante ji ëllëg kon nag koo soppati topp ko ci la muy digle topp ko tamit ci la muy tere léegi nag lii la leen wax ci discours bi xool li ko gaa yi tontu xaala wax na almalaw mbooloo ma ne alladina mooy ña nga xam ne istakbaru rëylu nañ min xawmi ca nitam ña li la seen ñeel ña nga xam ne istudexu ñoom dañ leen lompale def dañu leen di néewal doole li man amana si nga xam ne gëm nañ minu ca ñoom ne waaw yéen ataalamuuna ndax da ngeen a xam ne ana saalihan naka saalih mursalun ku yónni la mi rabbi waaye ko seen borom ndax yéen gëm ngeen loolu xaaloo ñu néew doole ngeen innaa naka ñun bi maa ca la nga xam ne ursila yónneef na bihi ca moom ñun way gëm lañ ko xaala wax la si ña nga xam ne istakbaru dañoo rëylu ne innaa naka ñun bi la fii ci la nga xam ne amantum gëm ngeen bihi ca moom kaafiru na way weddi lañ ko xam nga dañuy kokkali ñu néew doole ña gëm ñi am doole ñu weddi dañoo ñëw bëgg a yàq seen pas-pas leen waaw yéen ngóor fii ñuy wax taalihu ne yàllaa ko yónni est-ce que yéen gëm ngeen ko ñu ne ko waaw gëm nañ ko lool
ñoom ñu ne leen nag ñun de kii ngeen gëm ñun de weddi nañ ko. yow kay su fekkee gëmuloo te ngaa jàpp sa ñàmm mais ñàkk a maandu mi ngi nekk ci jéem a agressé nekk ci pas-pasam te loolu dafa xew. yow boo gëmul kay maandu rek waaye yow gëmuloo fekk nit ñi lu ñu gëm tabaarakallaahu nga ne du ngeen ko fi gëmee loo xam ci lu bon di ko ca wax loo xam ci lu ñaaw di ko ca wax loo xamul sax te loolu nekku ci nga koy sos yow moomu kenn gënul laa bon te lu yàq ci pénc ñu mel noonu ñoo ko yàq. kon loolu du fi yàgg la fekk nit ki gëm au lieu que nga bàyyi ko ci nga ñëw ne yow li nga gëm du dara. moo tax ñoom dañ leen waaw yéen ndax gëm ngeen ñu ne ko ñun gëm nañ ko ñu ne leen ñun nag li ngeen gëm ñun dañ ko weddi buñ ci xamoon maandu doy na waaye xoolal ñu mujj nag dem di déemal nag gëléem gi boo gisee yàlla ne fa xaqaru te waxut xudar mi ko rey rek wax ne xeet wi yépp ndax ña reyut bi dañ cee d'accord ndax fu ñuy defee lu bon nga noppi ca yaa ngi ñoom a yem moo tax yàlla ba mu ñëwee dafa adressé maanaam jëf ju jëf bon ji ñoom ñëpp ne fa xaqaru naaqata kenn génnul ca moo tax ba buggal may ñëw tamit kenn génnul ca moo tax mu ne fa xaqaru loj nañ a naaqata gëléemam ga waxataw jéggi nañ dayo xan am rabbihim wali seen mbiram borom wa qaaloo ñu ne yaa saalihu yow saalihu itinaa andil ñu bi ma taidunaa ci li ñu dëxal in kunta ndeem nekk minal muslimin bokk ci ñu yónni ña mu ne fa aqasathum jot na leen arrajfatu ak yëngatu fa asbahoo mujj nañ jaasimina di way bóof fii diyaarihim seen kër ya fa tawallaa dëddu na anhu walis leen wa qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi laqad ablaghtukum wallaay sa dëgg-dëgg jotal naa leen risaalata rabbi leetari sama borom wa nasaxtu laahi biir naa lakum ñeexal leen walakin li fi nekk yéen laa tuhibbuna bëggu leen naasihiina laahikati biir yi ñiy laahi biir yi yéen bëggu leen xam nga am na nit ñoo xam ne bëgguñ dëgg boo leen laahi biir rek ñàkk leen nit ñi ji jamono ku leen jay rek lañ bëgg koo ci jay mu nekk sa xarit ku ci nekkul dëgg boo ko xooyee sax mu mere la dafay fon da nga koo xañaane liñ ne moo tax daal soo bëggee noppalu daal booyee boo di jay nit ñi rek soo leen mënta jay rek nga maandu ci seen biir waaye ji jamono ku mënta jay nit ñi doo mën a nekk ak ñoom doo bëri xarit ndax li ñuy wax lu ci bëri dara teguwut ci yoon li ñuy jëf lu ci bëri dara duwut ci dëgg waaye koo ci wax lu tàngay def nii nangam rek mu ne yow sama noon ka kon loolu tamit lu fi yàgg la moo tax mu ne wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna an-naasihiina moo tax nag ba mbër ma ñëwee rek ñoom ñëpp ñu xam ne caaxaan fàcc na ñi dem ca àll ba gannaaw biñ sangoo sàng seen bopp gas yi pax di xaar léeg-léeg ñi téen léeg-léeg ñi sëgg seet fa mbugal may ñëwee waaye ba mu ñëwee rek dal nañ ci seen kaw ñoom ñëpp ñu al ko xam naa xaw nañoo niroog góor ak siise ga yàlla da ko napp jaan ji màtt ko ci bopp rek mu laxasoo sàngaay ga rek daw foo jëm mu ne ca armeel ya man kay kenn du ma yóbbu maa yóbbu sama bopp ñu ne ko lu tax mu ne ah jaan ku màtt la ñuy njëkk a laaj ndax jaan ja xéegul ndax bu xéegee rek bu dagar ja xéegee mu dee man nag mu màtt na ci bopp kenn du laaj ndax xéeg na am xéegul man kay bu ngeen ma fekk ma ca armeel ya waaye ñoom tamit dañoo toog di xaar seen armeel ya léegi nag mi ngi tudd beneen yonantu mooy luut yonantu yàlla luut mi nag yonantu yàlla Ibrahima moo koy jiitu waaye ñoom ñaar fekkante nañ ci jamono ndax léegi-léegi yàlla yónni ñaari yonantu ci benn jamono waaye su boobaa nag duñ bokk benn place mi ngi mel ni kii nekk Kajoor kenn ki nekk Saalum noonu la ko daan defee waaye duñ bokk mukk ñoom benn dëkk ñoom ñaar ñëpp nekk ab yonantu nekk ci benn dëkk mukk loolu moom mos am luut mii nag doomi mbokk yonantu yàlla Ibrahima la mbokkam Ibrahima moo ko jur moom yàlla dafa dogal baayam dafa gaaw a génn àdduna bi baayam génnee àdduna Ibrahima mii di magu baayam moo ko yar mu nekk xale bu baax déggal lool Ibrahima nangul ko lool Ibrahima tamit sopp ko lool moo tax sax ñu koy tuddee luut mi ngi bàyyi ko ci laata maanaam mooy lu taq alwatu arab da koy wax bi xal bi maanaam diw daal dafa sax ci sama xol Ibrahima bi ko yar dafa mujj bëgg koo bëgg ba mujj mel ni luut dafa mujj sax ci xolu yonentu yàlla Ibrahima comme ñoom ñaar ñëpp ay jarga lañ yore ay gàtt di sàmm Ibrahima ne ko maag yow duñ mën a bokk benn dëkk booba yónneeguñ luut dangaa yore ay jur ma yore ay jur
kon yow da ngay dem nga dëkki fële ca sa duum foofa juróomi dëkk la actuellement ci àdduna bi mu ngi toll ci Ordon ci réewu Ordon la nekk mu ne ko yow demal nga dëkki foofa juróomi dëkk nga fa man ma nekk Palestine ci Saam Ibrahima moom nekkee Palestine ak ay gàttam di sàmm kii dem nekkee fële ca Ordon foofa tamit juróomi dëkk lañ waaye dëkk ya dafa naata naat bari ñax bari ndox dëkk yu naat la woon yonentu yàlla Luut nekk fa yóbbu fa gàttam yi di sàmm mujj gi nag yàlla wax yu ko def ko bu yonentu ne ko yónni naa la ci juróomi dëkk yi yaay seen yonentu booba yonentu yàlla Ibrahima a ngi dund ñu bokk ñoom ñaar jamono léegi nag juróomi dëkk ya yàlla nattoo leen jàngoro ju bon li ñuy tuddee góor jigéen ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf waaye ci leen wan mbiram góor jigéen mooy iblis mooy ki njëkk a nekk góor jigéen ci kaw suuf moo tax saa yoo nekkee góor jigéen rek iblis ngay toppandoo moo ko njëkk a doon iblis dafa ñëw ca dëkk ba soppeeku meloo waxambaane ndax waxoon naa ne moom bu demee ba màgget rek yàlla da koy tëggaat mu nekkaat waxambaane noonu lay def nag ba ñuy walee bufta ba pour ñëpp war a dee mu ñëw soppeeku melaw waxambaane wàccee tubayam ñooy njëkk a wàccee tubay ci xaw xeet mi léegi nag jàppandal boppam ci góor yi waa dëkk ba ñu koy sëy te iblis la njëkk a sëy ci góor jigéen léegi nag dëkk ba bi mu naatee mu bëri ay moodu boo ko doon wax ci ji jamono mooy ñoo xam ne dañuy dem di màngaani di dem ci dëkk ba pour di fa liggéey pour bëgg luñ am iblis tamit ne leen bu ngeen bëggee yaatu ca dëkk ba rek yéen ñi nekk ay doxandéem jàppandal leen seen bopp ci waa dëkk ba ñu sëy ak yéen foofu la commencé moo tax ji nga dara beesul mu ne leen bu ngeen demee rek nangu ña dëkk ca dëkk ba sëy leen da ngeen am nationalité am këyit en même temps da ngeen am liggéey da ngeen yaatu ca dëkk ba te xam nga tey léeg-léeg nga gis ku ko nangu nekk tumuranke bu ko demee rek ñu defal ko këyit kon dara beesul yàlla day tëggaat rek léegi nag ñoom moo tax ñoom seen góor jigéen ñi nekkul na ñoom ñooy sëy ci seen biir duñ nangoo sëy ci seen biir doxandéem rek la ñuy sëy doxandéem ya nag ñooy nekk jabar ya ña dëkk ci dëkk ba nekk jëkkër ya moo tax nga dégg ñu naan axriju aala Luutin min qaryatikum ndax ñoom moom dëkk ba ñi nekk ay doxandéem na buñ bañee nekk góor jigéen rek génne leen dëkk bi ndax dëkkuñ fa ay doxandéem lañ léegi nag moo tax lu maanaam iblis moo leen njëkk a wan phénomène góor jigéen ñu mujj nag dëkk ba nekk ci ak góor jigéen te loolu mosta am maa sabaqakum biha min ahadin min al alamin moom jinne yi bokk nañ jinne yi ku ci mos a nekk góor jigéen mosta am min al alamin mala yi dugg nañ ci mala yi góor jigéen mosta am mala yi dugg nañ ci ak njanaaw yi moo tax sax gannaaw si gi góor jigéen yi am ci mala yi mi ngi nekk gannaaw nit Luut ña mais jamono nit Luut ña sa loolu amutoon mu nekk jikko joo xam ne mbooleem mbindeef yi yàlla bind yépp ko séexlu ba mooy ñaari mbaam yi rek ñooy nekk góor jigéen mooy mbaam xuux ak mbaam sëf léegi-léeg nga gis mbaam xuux bu góor bi tëb moromam léegi-léeg nga gis mbaam kër bu góor bi di tëb moromam boo demee ci tafsir Ibnul Arabi loolu la wax mu ne moom kenn ñaari mala yi kese ñoo nekk góor jigéen ci mbindeefu yàlla mais gis nga xaj li muy bon sax séexlu na ko golo li muy saay golo góor jigéen amul mu ci ñaar ñii la njëkkee léegi nag juróomi dëkk yooyu bañ nekkee góor jigéen yàlla bëgg leen a alak bi mu leen namee alak dafa yebal Jibril mu ànd ak délégation dañuy dem dañoo sol mbubbam nit rafet lool jaar ci Ibrahima xamal ko ne ko sama borom ne dina la may doom am nga téeméeri at ak ñaar fukki mais da nga am doom Ibrahima ba leen gisee nit la leen tegoon dem jël benn xar rek lakk ko wàjji ko jox leen ko waaye ba mu ñëwee gisuñu lekkuñ dara mu ne maa lakum laa taakulu kenn du leen teree lekk ci dañ ko xamal ne ko ñun ay malaaka lañ li ñuy ñëw ci yow moo tax ñu sol mbubbam nit dañ lay bëggal ne sa borom nee na dana la may doom fa basharnaahu bi isxaqa wa min waraay isxaqa yaqub waaye na ko jigéen ñi soxnaam dafa daan wax góor jigéen ña fa nekk ne bu ngeen gisee ma taal safara ci guddi xam leen ne Luut am na ay gani doxandéem
te ñoom doxandéem yi la ñuy sëyle wax naa la ko te ko doxandéem yëpp bu ñëwee foog ñu jaar ci kër ilimaan ji su ma taalee safara ngeen gis maanaam lumière bi ci guddi gi rek ñëw leen ay doxandéem ñëw nañ wàcc ci dëkk bi ngeen sëy leen su fekkee ne bëccëg la signe bi mooy saxaar bu fekkee bëccëg la ngeen gis ma ngeen gis saxaar bi sama kër rek gaaw leen ñëw xam ne am nañ arrivage bu bees léegi nag waaye keroog arrivage bee baaxul ci ñoom de ñu nekk juróom-ñaar nekk waxambaane yu rafet wàcc ci dëkk ba mu def siiñam bi rek gaa yi daw mel ni ku tàqalikoo seen sago bañ leen gisee seen taar ba xale yu góor yi mënu ñoo téye seen bopp lu ne leen waaw haawulaay banaati hunna atharu lakum fattaqullah wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid alaysa minkum rajulun rashid gaa yi ne ko maa lanaa fi banaatika min xaq ñun soxlawuñ sa doom yi góor jigéen lañ soxla mu ne du ngeen ñëw ma may leen sama doom yu jigéen ñi ñi ne jigéen ñi xeet wala ca nam mais li gën a wér doomam yi jigéen ni lañ ndax jigéen ñi xeetam wa gëmuñ ko woon ñaari doom rek nga xam ñoo ko gëmoon ñu ne ko ñun soxlawuñ jigéen soxla góor lañ soxla mu ne waaw kon baax na mu jigi ci la ko Jibril ne ko xam naa ne xat nga lool sonn kaay ma gis la ñun ay malaaka lañ duñ nit li ñuy ñëw ci yow moo tax ñu sol jëmmi nit dañoo ñëw ngir alak sa xeet wi kañ nga leen di alak mu ne ko suba mu ne ko tey moo nekk tey nga def ko tey waaye ñun dañoo sonn mu ne ko déedéet alayka subhu bi qarib suba yàggut bàyyil ba suba rek waaye nag fasri bi ahlika bi qita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad condition bi mooy ne yow bul fanaan ci dëkk bi bu guddi gotee rek génnal dëkk bi rañaanal waaye nag booy génn yaag sa ñaari gaa yi sa ñaari doom yi bu kenn gestu bu gestu rek message bi dal sa kaw loolu mooy condition bi xamoon na ne buy dem fokk soxnaam topp ko te soxnaam mënul remplir condition yi mooy faw mu gestu bu gestoo rek xeeru teg ko waaye ñee ñoom nit ko am itte gëm yàlla li ci kanamam lay xool mais du xool li ci gannaawam moo tax ñee duñ gestu mukk mais xam na ne kii mooy gestu ba ñu déparé rek soxna si topp leen mënuñ koo wañ waaye moom ba mu déparé dem ba ci kanam rek mu gestu ba muy gestu rek la ko fa benn xeer fekk maasale ko xeer yu safara la bàyyee ko léegi nag bi yonent yàlla lu demee ba génn juróomi dëkkam yi ci la Jibril ñëw rek jël laafam bi dugal ko ci biir juróomi dëkk yi yëkkati leen ba seen ganaar yi bu ñu sabee waa asamaan dégg ko mu déqati ko la féetee woon kaw féetee suuf moom la alquran fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa ña tukki woon nag génn juróomi dëkk yi jamono jooja ñoo moom wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijjiil ñooñu moom fu waay nekk sa marché ba nga nekk sa xeer moo la fay fekk rek comme ci góor jigéen ñi rek mu marché la kon loolu la demee moom nag seen place ba li gën a wér boo demee ci tafsirul maraaxi mu ne dafa effacé wu ci carte ci maanaam ci géographie taarix mooy seen place ba kenn mënutut koo wane ci góor jigéen ñi dëkkoon amatul ci àdduna bi yàlla far na ko place ba kon ni leen yàlla faree ni la faraadee seen place ba parce que boo demee tey fi nit yi yonentu yàlla noox ya dëkkoon mën nañ koo wane fi nit yi yonentu yàlla saalim ya dëkkoon mën nañ koo wane fi nit yi yonentu yàlla huud ya dëkkoon mën nañ koo wane mais ñoom suñu dëkkoon far na ci taarix amatul kon nga xam ne yàlla bañ góor jigéen mooy da leen fee far ñoom ñëpp bañ jeex takk seen suuf yañ dëkkee woon yàlla far ko ba mu jeex takk ci kaw suuf wax jooju moo gën a wér tafsirul maraaxi laa gis ki tafsir yëpp mu indi wax jooju amatul ci kaw suuf mu des nag léegi góor jigéen foofu la njëkk a amee mu jigi góor jigéen phénomène bi nëbbuwaat Ibrahima ñëw ba jeexal amut yonentu yàlla Moussa ñëw ba jeexal amut yonentu yàlla Haaruna ak moom jeexal amut ba ci yonentu yàlla Suleymaan amut Daawuda yonentu yàlla Isa ñëw na ba jeexal phénomène góor jigéen amut mi ngi mujj feeñee ci xeetu Sayyiduna Muhammad yonentu bi moom xamoon na ne dana feeñ ci xeetam wi waaye diiram lim fi ne amutoon kaawu góor jigéen yonentu mos am kaawu góor jigéen waaye nag waxoon na ne dana am waxoon na ne inna axwafa maa axaafu ala ummati amala qawmi luut mu ne li ma gën a ragal ci sama xeet wi mooy ak góor jigéen waxaat tamit ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luut faqtulu lfaaila wal mafula bi xadis boobu mbooleem juróomi téere xadis yi gën a wér ñépp a ko indi ba mooy imaamu Nasaayi yi doonte am nañu wax ne xadis ba xadisun xasanun la am nañu koy jéem a jàpp waaye boo demee Buxaari yu indi na ko
Muslim andi na ko, Abu Daawud andi na ko, Tirmisi yu andi na ko, Ibnu Maaja andi na ko, Nasaayi rek moo ko andi dama ci gën a ci fekk xadis boobu donte nag am nañu jéem a jam xadis boobu. léegi nag ci jamonoy Sayyiduna Abubakar mi premier xalifaab yonantu bi toog ci xilaafaam gi la phénomène góor jigéen njëkk a feeñ ki ko njëkk a doon ñu jàpp ko mooy Fajaatu la tudd. fi mu ko jàppee yàggul dara Xaalid ibnu Walid ki ko Abubakar nome moom tamit mu jàpp fa ay góor jigéen. léegi Xaalid bind Sayyiduna Abubakar leetar ne ko dañ fee jàpp ay góor jigéen ma lay laaj nuñ leen war a mbugalee. ci la Abubakar dajale kibaaru saxaaba yi Sayyiduna Ali wa nga ca, Sayyiduna Omar a nga ca, Sayyiduna Usmaan ak kàngaam yu mel noona mu ne leen waaw yonentu de waxoon na ne nañ leen rey waaye nag moom mosuñu gis mu rey kenn ci góor jigéen ak rey dafa bëri façon bañ nuñ leen war a reyee. Sayyiduna Ali ne ko man daal li ma gis ci ñoom nañ leen rey ci jaasi ba pare lakk leen. fatwaawu Sayyiduna Ali ci góor jigéen mooy lakk Ali moo ko wax. Abubakar ne ko yow laa ànd ak ñoom ñaar nag dañoo def iqtibaas ci mafhumul Quran ci mëntoo ko aaya ji te yàlla wax ne wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiilin comme dafa leen a yónnee woon doj yoo xam ne safara la bàyyee ko moo tax Sayyiduna Ali gendee ko ne kon lakk rek ci alquran la ko jële mu laaj Sayyiduna Omar Sayyiduna Usmaan ñoom ñaar ñu ne ñun d'accord ñu lakk mais liñ d'accord mooy nañu seet montagne bi gën a rëy ci Makka wala bi gën a rëy fii ñu dëkk muy Madina wala étage ñu yëgal leen ci kaw ba max leen ñi daanu. ñoom tamit dañoo def ci mafhumu mantuq aaya ji lañ jëlee mooy falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'alayhaa saafilahaa comme yàlla dafa leen yëkkati woon bañ dem ca ba tiim asamaan mu door leen a dipparti moo tax ñoom ñu ne kon nañ leen teg ci montagne bi gën a kawe ba max leen. kon ñaari atte yi la ci saxaaba yi jëloon gis-gisu Sayyiduna Omar ak Sayyiduna Usmaan mooy ba max leen xam naa bu doon fii daal buñ leen jàppee mën leen yóbbu immeuble Kébé kër rek ba max leen ñu daanu ci tali bi loolu boo gis ni mooy ñaari ci mais bu tey Sayyiduna Ali yow dañ leen di lakk. boo jëlee imaamu Malik moom dafa ne suñ leen jàppee sangewu sangewuñ nañ leen jami doj bañ dee. imaamu Shaafi'i mu ne nañ leen atte ku njaalo su fekkee maanaam sangewu nañ leen jami doj buñ sangewut ñu dóor leen téeméeri yar. Abu Hanifa moo gën a oyofal atte ci góor jigéen dafa ne kenn du leen rey kenn du leen lakk kenn du leen jami doj dañ leen a war a tëj kaso boole koog dóor leen bañ tuub moom atteem bi moo gën a arrangé góor jigéen. Abu Hanifa rek a wax loolu nag waaye ñu ci des ñëpp kenn ko wax loolu. kon lii mooy atte bi wax naa la ko ci saxaaba yi wax naa la ko ci masaahib yi kon lii mooy seen atte ñoom ñooñu. léegi nag góor jigéen a ngoog moom lay wax si nii ñoom la yàlla yónni woon ci luut delluwaat leen ci téere bi wa luutan moo tax mu ne yónni woon nañ luutan luut ba mu ñëwee it xaala ba mu waxee li qawmi ñeel nitam ña ne ataatu na ndax yéen da ngeen dikkal alfahisata ak góor jigéen boo xam ne maa sabaqakum musu leen a jiitu bihaa ca moom min ahadin ci kenn min al aalamiina ci mbindee bi li ngeen def kenn musu koo def yéen a def njombte gu rëy góor jigéen mu ne ko amul kenn ku ko mos a def du ci jinne yi tabaarakallaahu du ci malaaka yi du ci mala yi yéen daal phénomène la boo xam ne yéen a ko fi jëkk a indi mosta am ci fenn lii la leen wax maa sabaqakum bihaa min ahadin min al alamin léegi nag la ñuy def moom lay wax ne léegi mu ne leen ataatuna ndax yéen da ngeen di dikkal alfahisata ak góor jigéen maa sabaqakum musu leen a jiitu bihaa ca moom min ahadin ci kenn min al alamina ci mbindeef yi innakum naka yéen la taatuna da ngeen dikkal rijaala góor ñi shahwatan ci bànneex min doon nisaa yi bàyyi fi jigéen ñi bal li fi nekk antum yéen xawmun aw nit ngeen ñoo xam ne musrifu nañu jékki dayo ngeen ci bàyyi li leen dagan jëm ci li leen xaraam wa maa kaana nekkut jawaaba qawmi di tontul nitam ña illa an qaalu lu ñuy wax ne axrijoohum génnee leen min qaryatikum ci seen dëkk bi innahum naka ñoom unaasun aw nit lañ yatataharuna yoo xam ne dañuy jéem a baaxlu mooy ña bañ a def góor jigéen séexlu ko ndax ñoom ñoo jàpp ne ak góor jigéen dara gënu koo salte ndax yow koy sëyeeg nga ne sa moroomam góor fooy sëyeeg moom nga ne fi muy génnee cabinet xam nga loolu salte na
salte googu nag moo tax ñoom ñi ko bañ ñu ne yeta saharu na ñoom dañuy jéem a baax lu ñii di nga tamit seen discours ñoom toujours góor jigéen ñi ñu war a xatal toujours ñoom ñooy xatal nit ñi moo tax ñoom tamit gis nga ba leen gaa yi bëggee xatal ñu leen axrijuhum na ngeen leen génne min qaryatikum nañ génn suñu dëkk bi rek innahum unaasun yatataharuna wax naa la atte bi ci sharia mu des bàkkaar bi dañuy wax ne ku jël xale bu góor rek fóon ko fóonu bànneexu ci moom wala nga ànd ak moom bàkkaar ba mi ngi toll ni kenn nit ku sëy ak yaayam juróom-ñaar fukki yoon nit ku sëy ak yaayam benn yoon bàkkaar ba mooy tolloog ku jël jànq nga njaaloog moom juróom-ñaar fukki yoon njaaloo ak jànq moo gën a garaaw njaaloog jeeg ndax jànq bi xamul dara nga njaaloog moom ba yóbbu ko ci yoonu bon wi ubbi nga porte bon boo xam ne xamoo kañ lay tëju moo tax benn njaaloog jànq dafay taxaw taxawaayu juróom-ñaar fukki njaaloog jeeg kon loolu da war na tax ñu bàyyi góor jigéen bàkkaar bu toll noonu benn ànd ci góor jigéen tolloog ku sëy ak yaayam juróom-ñaar fukki yoon boo demee ci docteur Wasfiyu ci téere bu ñu tuddee alquran wa tibb jàngal na ci lu bari mu ne góor jigéen ku koy def bala ngaa dee da nga amee feebaru rein yàlla dana la nattoo nga am feebaru rein te loolu xam nga feebar bu doy waar la mooy tamit kuy def góor jigéen bala ngaa dee boo tuubut da nga amee problème mu feebaru bopp moo tax góor jigéen ñi ci kenn normalu ci mu ne koo ci gis balaa dee dana am feebaru bopp dof mooy tamit moo gën a gaaw ci yàq jikko góor jigéen amul kenn ku mën a dëkk ak moom du yaayam du baayam du ay mbokkam dafa nekk feebar bu yàq jikko mu ne tamit ku koy def man ngaa dem a dem ba sa mën yu day mujj yàqu même boo àndoon ak jigéen nga am ak moom rapport sa dootoo amati doom mu ne tamit kuy def góor jigéen bu la yàlla dimbaliwut lool bala ngaa dee da nga amee feebaru sida moo tax téeméer yoo gis ci déclaré ne dañoo am sida ñaareel juróom-ñaar fukk yëpp ay góor jigéen boo demee ci téere bu ñu tuddee alquran wa tibb docteur Mouhamad Wasfi tudd na ci jàngoro yu garaaw yu kenn mënta tudd ci ji jamono yoo xam ne tey bu ko góor jigéen ñëpp jàngoon rek dañ bàyyi góor ci kon nag wax na leen góor jigéen gi léegi nag déglul la ko gaa yi tontu moo tax mu ne wamaa kaana nekkut jawaaba qawmi di tontal nitam ña mooy xabari kaana ji illa an xaaloo lu dul ñu wax ne axrijoohum génnee leen ñu dul góor jigéen te nanguwuñ ko min xaritatum seen dëkk bi innahum naka ñoom unaafun aw nit lañ yatataharuna ñuy jéem a baaxlu fa anjaynaahu musal nañ luut wa ahlahu ak ñoñam ña illa imraatahu lu dul jabaram ja kaanat mujj na min al gaabiriina bokk ca way alkuña wa amtarnaa taw nañ alayhim seen kaw mataran tawabat fa fanfur xoolal kayfa kaan naka la nekkee aqibatul mujrimina mujj ak kàccoor yi xam nga buñ toogee ba léegi ñu naan góor jigéen dañ ko war a criminaliser ba ko yàlla criminaliser dafa yàgg yàllaa ko njëkk a criminaliser lu ko waral tudd na ko ñaari yoon gis nga fii maanaam fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimina inna ursilna ila qawmin mujrimina kon kay ba ko yàlla defee maanaam atteb jur mu yàgg na buruñ woon a toog ba léegi sax ñu ne dañ ko war a criminaliser déedéet ba ko yàlla waxee yàgg na ku ko def rek dëggal nga xàtteeb yàlla ku ko def rek dëggal nga alquran kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax donte am na ñuy wax ne loi baa ngi fi woon kon nañ ko appliquer damay wax ne ñun africains yi amuñu problème mu loi suñ problème mooy problème mu appliquer loi lañ am foofu la problème bi nekk yonent bi li mu fi nekk yëpp juróomi loi rek la tëral juróomi loi yi rek la àdduna bi yëpp xam naa juróomi loi yooyu mu tëral nag xaju fi ndax asa nag may wax ne waxtu wi jeex na tàkk mais juróomi loi rek la yonent bi tëraloon te ñun tey suñu réewi Afrique li ñu am ci ay loi kenn xamul ni ñu toll dañuy boo demee code pénal nangam ak nangam tudd ko waaye fekk moom alquran moom juróomi loi rek la yonent bi tëral mu defar àdduna bi yépp loi bii dafa ñëw di régler bakkan loi bii di ñëw di régler der loi bii ñëw di régler xel loi bii ñëw di régler alal loi bii ñëw di régler pas-pas muy ngëm kenn war sa agressé maanaam pas-pasam nit juróom yi rek la yonent bi tëral àdduna bi yépp jàpp waaye loolu xam naa du fi xaj bu ngeen ma toppee xam naa suba ci waxtu yi insha allah ñeet ci
yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. xam naa tey nag ay doomi daara rek ñoo nekk ci plateau bi tabaarakallaahu. xam naa ki ñu ciy njëkk a tudd rek mooy Sëriñ Fallu sànq nii toog jugal taxaw. concours bi ngeen doon dégg muy concours mbindam alquran nga xam ne moo tax ñun ñu jot ci alquran te moo tax alquran des fi Sëriñ Fallu sànq nii moo ko gañee tàccu leen ko waay wala barke leen ko jar na ko ñu jéggalu tàkk waaw waaw tàccoo mbégte rek la yal na yàlla barkeel la wàccee barkeeb alquran ci sa kaw yàlla mën na ko yàlla def dëgg waaw góor moom moo ko gañee mbindam mi ngeen di gis na de xam ngeen ne mbind mi masha Allah boo demoon Makka pour nga gis ku mën a bind mbind mu gën a rafet lii dana jafe bu dul machine foo mënoon dem ci àdduna bi mbind mu gën a rafet lii dana jafe kon nag kii moo gañee mbind mi jërëjëf yal na yàlla barkeel la tabaarakallaahu ñu ngi sant alaaji Sëriñ Seck mi nga xam ne moo organisé tamit concours bi ñaanal ko yàlla yokku fanam yàlla yokku wéram yàlla yokku jàmmam yàlla bëril ay kemam tamit ci daara ji bañ mën a taxawee daara ji ndax wax dëgg yàlla loolu sagu daara ji la bu mag a mag Sëriñ Mbàkke mi ngi nii toog moom tamit tabaarakallaahu di doomu daara ànd ci ñëw fekk ci Mouhamadan Dieng moom miin ngeen ko ci télé bi ñu ci bëri tabaarakallaahu mooy ñëw di wax di fi def plateau yu am solo di borom xam-xam moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm Serigne Mara Niass mi ngi nii toog di doomu xalifa bu tedd Mawlaay Haaji Ibrahima maam xalifa tamit di borom xam-xam mi ngi nii tey fekkee jotaay bi Serigne Maam As Ndiaye mi ngi nii di borom xam-xam